maa ngi jégalu salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar bu baax fekkee gan nga ci chaîne bi abonné nga aimé vidéo bi partagé sama gars yi démb dama defoon benn vidéo ci Wally Seck maa ngi jégalu ñëpp nag fekkee dama wax lu ëpp wala mu wax loo xam ne waruma ko wax maa ngi jégalu bu baax gis naa gars yi dama woo naan ma li nga wax ci Wally Seck waroo ko wax maa ngi jégalu bu baax fekkee dama wax lu ëpp ci ki nga xam ne mooy Wally Seck man boo leen gisee ñuy def ay vidéo di wax ki nga xam ne mooy Wally Seck dañoo bëgg booy xam ne lii nii baaxul. Gis nga drapeau bii nii man gis ko ak gis samay butit laa yemale ndax drapeau bi dama ne woon dama ko def sama scène sax du feeñ ci sama scène man loolu laa jàppoon quoi loolu laa waxoon mais boo leen gisee mu demee noonu rek dama amoon lu ma metti quoi dama amoon lu ma metti ndax ki nga xam ne mooy Wally Seck du yoon bii rek la commencé def yii nii mu metti ñu torop gis ngeen mosuñ ci def vidéo dama doon gis gars yi di ci wax man dama ne woon du ma ci wax sax mais xam nga rek ñun dañ fiy jóge quoi dañ fiy jóge ëllëg dañ fiy jóge suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñoo fiy des mu nekk loo xam ne fekkee bàyyi nañ ko mu law gars yi dañuy dem ba jàpp ne drapeau bii nii du dara quoi te ñu bëri xamuñu drapeau LGBT bi lan lay signifier xamuñu drapeau bi lan lay signifier xamuñu ko billaay ñu bëri xamuñu ko dañuy gis drapeau bii nii rek pour ñoom drapeau normal la quoi comme yeneen drapeau yi mais xamuñu sax lan lay signifier boo gisee sa doom ëllëg mu sol yëre boo xam ne dafa am drapeau bii nii bu mu la bett ndax gars yi ñoo ko commencé miin quoi gars yi dañ ko commencé miin kan moo ñu ko miinal drapeau bi Wally Seck sol yëre boo xam ne dafa am drapeau bi Wally Seck moo ko fi sol moo fi organisé concert boo xam ne lumière yi multicolore la ñëpp xam nañ multicolore boobu noonu ban drapeau lay signifié ñëpp xam nañ ko démb ñu yeewoo xaw ma barki démb gis mu sol dàll yoo xam ne multicolore la tamit Wally Seck ñun soxorewuñ la dara ndax ni nga mel ñun ñoo la ko def sa concert ñun ñooy fay suñu xaalis ñoo seetaan si la say son ñun ñoo téléchargé déglu Wally Seck xamal ne yow ni nga mel Sénégalais yi ñoo la ko def kon Sénégalais yi fu ñu bëgg nga xool rek yow foofu nga war a xool ndax ni nga mel ñun ñoo la ko def quoi. gisoon naa fi nag benn chroniqueur bu dem ba yëg boppam ci li nga xam ne loolu lay def mais bi mu wàccee yoon bi gars yi dañ ko tegaat si yoon ci lu gaaw comme taxaw naan su ma jàddee su ma waxee lii saaga leen ma man maa leen ko autorisé gis naa benn chroniqueur bu ko wax nee na su ma jàddee yoon saaga leen ma wax leen ma lu leen neex wax lu mu jee quoi xamal ne yow sa bopp li la def yow du yow xamal ne du yow talent am na solo trop gis nañ fi ay artistes yu bëri yoo xam ne talent kese lañ yow ëppoo leen talent yow Wally ku la tegoon teg leen yow ñi moo waat ne yow yaa leen ëpp talent li nga am amuñu ko ni nga mel meluñu ko niñ la xamee kenn xameewu leen noonu Wally loolu da nga ci war a bàyyi xel bu baax a baax xamal ne affaire bi du yow dañ la def ñi la def maa ngi lay jox benn conseil nag bul mës a taxaw ne da ngay defante ak ñi lay critiquer bul mës a defante ak ñi nga xam ne ñoo lay critiquer gis nga artiste dafa baax ñu lay critiquer xam nga critique bi pour lan la Wally boo jàddee yoon ñu ne la Wally jàdd nga yoon bi du foofu yoon bi fii la loolu dañ ko war a sant yàlla nga déglu bu baax a baax gars yi nag liñ lay conseil nga bàyyi si xel bu baax a baax xamal ne gars yi bañuñu la gars yi dañ laa bëgg la moo tax yow boo jàddee yoon ñu ne la yow da nga jàdd yoon li ngay defee nii du noonu yii nii nag xaw ma lan moo la si dugal mais kenn mënul lay kenn mënul fexe bu yow solo drapeau góor jigéen yow xam nga ko ñi lay seetaan xam nañ ko ñi xamul nag mën nañ nekk di wax naan lii kii day liggéey lii waruloon koo def gis naa benn commentaire waa ji ne ma yow nii li ngay wax nii dara leeru la si dem na ba ne ma yow boo dee yow kese ak sa bàmmeel dañ ko layoo ak suñu borom man nag dama lay tontu waa ji drapeau bii nii drapeau góor jigéen la fekkee loolu moo ma nar a yóbbu safara ma xam ne man danaa dugg safara ndax man xam naa sama bopp dëgg laa wax drapeau bi drapeau góor jigéen la yow boo xamul loolu noonu
demal Google nga def ay recherche drapeau góor jigéen yi ñëpp a ko xàmmee xaw ma nag fan nga nekk ak yow lan nga gëm ak foo dëkk mais yow war nga xam ne bu baax a baax drapeau bii nii drapeau góor jigéen la même boo ko xamoon demal nga def ci ay gëstu dañ ci xam dara loolu laa amoon si lu ma lay tontu ñun xam nañ ne ku fi dee ak sa bàmmeel moo tax képp koo xam ne wàcc nga yoon bi buñ mënee taxaw ne la wàcc nga yoon bi dañ la koy wax pour mu leer ci sa bopp. yow xam nga ne Wally Seck mi lu muy sol baaxul yow xam nga ne drapeau bu muy sol drapeau góor jigéen la yow xam nga ko ñun xam nañ ko lu tax buñ génnee ne drapeau bii nii drapeau góor jigéen la dana loolu noonu war a woo leen ko wax dañ koy wax képp koo xam ne def nga fi lu dul yoon dañuy taxaw wax ko buñ ci góobee gar ko démb nag bi ma dugalee vidéo bi dégg naa si genre wax bu nekk dégg naa la mais gars yi jubluwuma si dara lu dul defar man duma yàq deru nit xalaatuma ko duma jékki-jékki rek toog bam neex ma dal ci kaw nit di ko sosal wala ma koy waxal loo xam ne du noonu defu ko wala may jéem a yàq daram duma ko def man du ma jow nit man du ma waxal nit lu bon ngir bëgg rek fësal lu bonam wala mu bëgg kaa yàq wala leneen ak leneen ndax fii àdduna la képp koo xam ne mooy dund ci kaw suuf du ñàkk yow ngay def loo xam ne yaa ngi koy nëbb xanaa yàlla suturaalu ñun ñëpp fii kenn jëbu fi ñëppay def lu bon mais yàlla ñooñu ginnaaw bi nga suturaale sa bopp ba pare yàlla moom moo la mën a suturaal ci yenn yi kenn jëlul yoon bi bu baax bi à 100% nit da ngay fakkastalu nit da ngay fakkastalu sabablu nag dafa am nit da ngay sabablu di jéem lu baax di wax lu baax chaque jour yow yaa ngi def lu bon da nga fësal ku ko wax nga mer pour lan yow kay bi nga xamee ne yaa ngi def lu bon fësal ko ñëpp gis ko ku ci wax waroo mer ku ci wax waroo gis sa bopp sama waa ji yow mi nga xam ne yaa ngi dal sama kaw di wax yow mën nga waat ne yow mosoo def lu bon yow mosoo def loo xam ne buggoo mu siiw buggoo mu génn mais loolu noonu da nga ko def ci sutura da nga ko def ci sa biir néeg kenn xamalu la yow ak yàlla la bu neexoon yàlla yow wala suturaal yàlla xam na lépp yàlla gis na lépp bu ko neexoon lépp loo xam ne def nga ko ci lu bon mu génnee ko ñëpp dañ ci seen bët parce que yow da nga suturaal sa bopp moo tax yàlla suturaal la nit daal da ngay xool sa diggante ak yàlla lépp looy def da nga ciy sóoraale yàlla bu baax a baax xam ne ëllëg am na dee am na jaajëf gars yi vidéo foofu lañ ko yemale loolu rek laa amul lu mu wax quoi pour gars yi bàyyi si xel bu baax a baax xam leen ne li nga xam ne loolu la ñuy def nii nekkul pour yàq nit wala sosal nit wala waxal nit loo xam ne lu ñaaw la ngir am ci plaisir noonu kese quoi man su ma leeroon ne fii aw ma fi njaboot aw ma fi yaay aw ma fi baay aw ma fi maam aw ma fi ay rak du ma fi am ay doom du ma fi am sët sama yoon nekkul ci ni nga xam ne Sénégal noonu lay doxee damay maandu téye sama bopp boo gisee nag ñuy wax chaque jour mooy dañu sóoraale suñu njaboot ñun ndax suñu njaboot ñoo ngi fi di gis di dégg am ay xale yoo xam ne xamuñu dara seen bopp yi dara nekku si même am na ay mag yoo xam ne seen bopp yi dara nekku si dañuy yomba yóbbaale lu ñëw dugg seen bopp yi ñu koy jéem a dund di koy jéem a appliquer loolu nag boo ko xamee jéemal def lu baax quoi ku lay roy wala kuy xool ci yow dina xam bu baax a baax lan lay roy ci yow jaajëf gaay ci beneen vidéo dégg naa leen